waaw ñu ngi ci kawam bu baax lépp tawfeex. waaw sant yàlla bu baax. ñu gis ni nga jóge si ndam lu rëy la seet sa diggante ak Alioune Sèye Junior. waaw sant yàlla bu baax jóge ci ndam lu am solo ci ñun waaye di ko sant yàlla bu baax a baax. nga nekk xale tere ne ful bu toll noonu ñëw si làmb ji yëngal daan bi. waaw lamb la woon rek yàlla mooy may ndam ma waroon am ndam xam nga waaw yàlla ma may ndam maa ngi koy sant yàlla di encouragé grand Alioune Sèye di ko wax ne man gënu ma ko xam lamb waaw lamb la woon rek bu amaatee bis bu dul waat kolawaat mbooloo di ko ñaanal yàlla may ko ndam incha allah. waaw nga nekk xale dëkk biir Médina di tere ne ful bu toll noonu nekk fa ak say morom tey waroo daan ñu lay wax nga naan ma saa ay yàlla moom mayoon ndam li déedéet tey da nga war a wax ak askan bi tey am na ñoo xam ne dañoo bëgg a déglu Ibou Afia ndax tey signature bi waxoo tey après combat Ibou Afia dafa war a wax. mais lamb la war ndam moom kenn moomu ko yàllaa ko moom moo ko may moo tax ma waxee noonu rek waaw loolu la rek. mais tey ëllëgu Ibou Afia fan la jëm. waaw maa ngi xaar rek maa ngi xaar sama père Soro Fall ak sama staff waaw ñoom lu ñu bëgg rek man bëgg naa incha allah. tey am na say morom yu toll ni yow di traîner mbooloo bi ngay traîner tey am ay grand frère yi leen may chance tey am na grand frère yoo xam ne yow bëgg nga bëre ak ñoom ñu ngi sa xel. waaw loolu bëri na ci ñun nag bëgg nañ bëre grand yu bëri mais xam nga tey làmb dafa naqaree wax du suñu média waaw ñun ay xale lañ am suñu manager am suñu staff waaw ñun bëgg nañ mais lu ñu bëgg ñun waaw rek day waxtaanee suñu biir waaw gars yi lijjanti ko su dee mën na ne waaw loolu la rek. mais ñun presse bi lu ñu bëgg mën nañ la ko wax. non loolu dama ko mën a wax ci presse ndax làmb mooy ñun lu ñu bëgg mën nañ la ko wax. waaw man li ngeen bëgg lépp ma wax ma dégg li ngeen bëgg. buñ nee la sa diggante ak Bathie Seras nag. non loolu nag man déggoo li ma la am naa ménager sama père Soro Fall moo ciy dox waaw man du ma taamu benn mbër xale laa rek maa ngi ci yoonu làmb waaw ku ma làmb booleel rek ma bëre yow incha allah waaw. mais yow taamu woo benn mbër mais ñun ñooy wax. yéenay wax waaw maa ngi tontu. gars yi Ibou fi mu toll dafa ko war a dépassé parce que yaa ngi bëri di daan. waaw lamb la rek mooy li ma la wax rek waaw maa ngi déglu sama père Soro Fall rek waaw loolu dëgg la loolu dëgg la loolu dëgg la. mais diggante ak Bathie Seras loolu combat la. non man maa ngi déglu sama père Soro Fall rek li ñu wax rek man bëgg naa sama père laay déglu. mais Ibou Afia man su ma la gisee lamb bu ñu la gisee yàgg Bathie Seras maanaam day nekk combat boo xam ne combat mais sa diggante Tapha Gueye nag bu ko. waaw déggoo li ma la man amal lu sama père laay déglu Soro Fall waaw li ñu bëgg rek man bëgg naa. daa mel ni ñooy woo Bathie Seras. non déggoo li ma la man ragal bàyyi ma ci làmb bëre ma fi bàyyi ma ne la maa ngi déglu sama père Soro Fall ak sama gars yi lu ñu bëgg rek man bëgg naa. mais moog Siteu bu Ngor rek ngeen bëri ak Siteu bu Ngor. déggoo li ma la ma ne la man amul ku may laajuma benn mbër maa ngi déglu sama père Soro Fall luñ ma wax rek man bëgg naa laajuma benn mbër waaw. mais Ibou xam nga ne léegi lambu coow mooy boole doomu aadama ñëpp seetaan nañ lambu yu fi taxaw yëpp du combat maa ngi yow ñoo tolloo lambu coow la rek. waaw dëgg la. waaw te tey boo gisee Mor Kang Kang ak Diop doo taxaw lambu coow la kon yow sa diggante ak Siteu bu Ngor lambu coow la. déggoo li ma la ma ne la man waxuma la Siteu bu Ngor waxuma la Tapha Gueye dama la ne ci lamb lañ nekk ñun ñëpp ay morom la mais dañoo am staff am suñu ménager duñ toog ci micro lañ diw lañ soxla wala diw. mais sa diggante ak Tapha Mbeur tamit combat la. ay déggoo li ma la sa waay ma ne la maa ngi déglu sama père maa ngi déglu rek maa ngi déglu sama père rek. mais diggante moom Tapha Mbeur laa ko wax sa diggante ak Tapha Mbeur loolu lamb du ko dàq. ay déggoo li ma la lépp ay lamb la ñëpp ay morom lañ ñëpp ay lamb la mais dama la ne. mais Tapha Gueye 2 muy jeexal booy yi Tapha Gueye 2 muy jeexal booy yi diggante moom Tapha Gueye 2 jëluñu ko. waaye man déggoo li ma la mais la am naa moom ménagère tëgguma benn mbër ci lamb laa nekk. mais Tapha Gueye 2 moom booy mel ni yow la soxla mais sa diggante ak Tapha Gueye 2 loolu combat bu neex la. sa waay déggoo li ma la Tapha Gueye numéro 2 Tapha Gueye 3 laa ci yemale Tapha suñu père la Fass la nekkoon waaw kon ñun amuñu waruñu droit taxaw xam nga di wax ay yenn wax yi sax mooy loolu. xam nga yow xale nga da ngaa bokk si làmb bokk si avenir u làmb nekk kii xale bi mobilisé si làmb donc avenir la te da nga war a am mbër yoo xam nga war a bëre ak ñoom mais tey duñ la laaj la nga ne non non am na staff dañu am staff mais sa diggante ak Tapha Gueye 2 sa diggante ak Tapha Mbeur sa diggante ak Siteu bu Ngor sa diggante ak Bathie Seras combat yooyu Ibou Afia da war a bëre benn. déggoo ma ne la man amu habitude tëkku mbër mais maa ngi ci làmb man maa ngi ci làmb déggoo maa ngi ñoom rek man maa ngi ci làmb ku ma làmb boole rek ma bëre ak yow. waaw mais bés boo la ko def si code. non yow xam nga man ni laa mel sax. ni nga mel kay xam naa loolu la demee nag. mais bés boo la ko def si code. moom mooy loolu bilaay ku ma làmb boole rek ma bëre ñun ñëpp ay morom lañ ñu ngi ci làmb waaw noonu la demee rek. kon jërëjëf. waaw jaajëf. waaw ñu ngi ci kawam bu baax lépp tawfeex. waaw sant yàlla bu baax. ñu gis ni nga jóge si ndam lu rëy la seet sa diggante ak Alioune Sèye Junior. waaw sant yàlla bu baax jóge ci ndam lu am solo ci ñun waaye di ko sant yàlla bu baax a baax. nga nekk xale tere ne ful bu toll noonu
ñëw si làmb ji yëngal daan bi. waaw lamb la woon rek yàlla mooy may ndam ma waroon am ndam xam nga waaw yàlla ma may ndam maa ngi koy sant yàlla di encouragé grand lycée di ko wax ne man gënu ma ko xam lamb waaw lamb la woon rek bu amaatee bis bu dul waat kolawaat mbooloo di ko ñaanal yàlla may ko ndam incha allah waaw. nga nekk xale dëkk biir Médina di drainer ful bu toll noonu nekk fa ak say morom tey waroo daan ñu lay wax nga naan ma sa ay yàlla moom mayoon ndam li déedéet tey da nga war a wax ak askan bi tey am na ñoo xam ne dañoo bëgg a déglu Ibou Afia ndax tey signature bi waxoo tey après combat Ibou Afia dafa war a wax. mais lamb la war ndam moom kenn moomu ko yàllaa ko moom moo ma ko may moo tax ma waxee noonu rek waaw loolu la rek. mais tey ëllëgu Ibou Afia fan la jëm. waaw maa ngi xaar rek maa ngi xaar sama père Soro Fall ak sama staff waaw ñoom lu ñu bëgg rek man bëgg naa incha allah. tey am na say morom yu toll ni yow di traîner mbooloo bi ngay traîner tey am ay grand frère yi leen may chance tey am na grand frère yoo xam ne yow bëgg nga bëre ak ñoom ñu ngi sa xel. waaw loolu bëri na ci ñun nag bëgg nañ bëre grand yu bëri mais xam nga tey làmb dafa naqaree wax du si média waaw ñu lay xale lañ am suñu manager am suñu staff waaw ñun bëgg nañ mais lu ñu bëgg ñun waaw rek day waxtaanee suñu biir waaw gars yi lijjanti ko su dee mën na ne waaw loolu la rek. mais ñun presse bi lu ñu bëgg mën nañ la ko wax. non loolu dama ko mën a wax ci presse ndax làmb mooy ñun luñ bëgg mën nañ la ko wax. waaw man li ngeen bëgg ma wax ma dégg li ngeen bëgg. buñ nee la sa diggante ak Bathie Seras nag. non loolu nag man déggoo li ma la am naa ménager sama père Soro Fall moo ciy dox waaw man du ma taamu benn mbër xale laa rek maa ngi ci yoon làmb waaw ku ma làmb booleel rek ma bëre yow incha allah waaw. mais yow taamu woo benn mbër mais ñun ñooy wax. yéenay wax waaw maa ngi tontu. gars yi ne Ibou fi mu toll dafa ko war a dépassé parce que yaa ngi bëri di daal. waaw lamb la rek mooy li ma la wax rek waaw maa ngi déglu sama père Soro Fall rek waaw loolu dëgg la loolu dëgg la loolu dëgg la. mais diggante ak Bathie Seras loolu combat la. non man maa ngi déglu sama père Soro Fall rek li ñu wax rek man bëgg naa sama père laay déglu. mais Ibou Afia man su ma la gisee lamb buñ la gisee yàgg Bathie Seras maanaam day nekk combat boo xam ne combat mais sa diggante Tapha Gueye dë nag bu ko. waaw déggoo li ma la man awal lu ma sama père laay déglu Soro Fall waaw li ñu bëgg rek man bëgg naa. daa mel ni ñooy woo Bathie Seras. non déggoo li ma la man ragal bàyyi ma ci làmb bëre ma ma fi bàyyi ma ne la maa ngi déglu sama père Soro Fall ak sama gars yi lu ñu bëgg rek man bëgg naa. mais moog Siteu Ngor rek ngeen bëri ak Siteu Ngor. déggoo li ma la ma ne la man amul ku may laajuma benn mbër maa ngi déglu sama père Soro Fall luñ ma wax rek man bëgg naa laajuma benn mbër waaw. mais Ibou xam nga ne léegi lambu coow mooy boole doomu aadama ñëpp seetaan nañ lambu yu fi taxaw yëpp du combat maa ngi yow ñoo tolloo lambu coow la rek. waaw dëgg la. waaw te tey boo gisee Mor Kang Kang ak Diop doo taxaw lambu coow la kon yow sa diggante ak Siteu bu Ngor lambu coow la. déggoo li ma la ma ne la man waxuma la Siteu bu Ngor waxuma la Tapha Gueye dama la ne ci lamb lañ nekk ñun ñëpp ay morom la mais dañoo am staff am suñu ménager duñ toog ci micro lañ diw lañ soxla wala diw. mais sa diggante ak Tapha Mbeur tamit combat la. ay déggoo li ma la sa waay ma ne la maa ngi déglu sama père maa ngi déglu rek maa ngi déglu sama père rek. mais diggante moom Tapha Mbeur laa xamal sa diggante ak Tapha Mbeur loolu lamb du ko tax. ay déggoo li ma la ñëpp ay lamb la ñëpp ay morom la ñëpp ay lamb la mais dama la ne. mais Tapha Gueye 2 muy jeexal booy yi Tapha Gueye 2 muy jeexal booy yi diggante moom Tapha Gueye 2 jëluñu ko. waaye man déggoo li ma la ma ne la am naa moom ménagère tëgguma benn mbër ci lamb laa nekk. mais Tapha Gueye 2 moom booy mel ni yow la soxla mais sa diggante Tapha Gueye 2 loolu combat bu neex la. sa waay déggoo li ma la Tapha Gueye numéro 2 Tapha Gueye 3 laa ci yemale Tapha suñu père la Fass la nekkoon waaw kon ñun amuñu waruñu droit taxaw xam nga di wax ay yenn wax yi sax mooy loolu. xam nga yow xale nga da ngaa bokk si làmb bokk si avenir u làmb nekk kii xale bi mobilisé si làmb donc avenir la te da nga war a am mbër yoon nga war a bëre ak ñoom mais tey duñu la laaj la nga ne non non am naa staff dégg nga am nga staff mais sa diggante ak Tapha Gueye 2 sa diggante ak Tapha Mbeur sa diggante ak Siteu bu Ngor sa diggante ak Bathie Seras combat yooyu Ibou Afia da war a bëre benn. déggoo ma ne la man amu habitude tëkku mbër mais maa ngi ci làmb man maa ngi ci làmb déggoo ma ak ñoom rek man maa ngi ci làmb ku ma làmb boole rek ma bëre ak yow waaw. mais bés boo la ko def si code. non yow xam nga man ni laa mel sax. ni nga mel kay xam naa loolu la demee nag. bés boo la ko def si code. moom mooy loolu billaay ku ma làmb boole rek ma bëre ñun ñëpp ay morom la ñoo ngi ci làmb waaw noonu la demee rek. kon jërëjëf. waaw jaajëf. ay wax